mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. kii dey même bu dul audio bii ñu koy sosal nii audio bii ñu koy tuumaalee nii dinañ ko yóbbu du yàgg dara tôt ou tard même dégg naa ki nga xam ne moom lañ affecté woon fan yi yóbbu ko ci benn réew dëkk xaw ma Tamba lañ ko yóbbu xaw ma foofu it casino bu mag nga fa parce que dégg naa tertu ba nga xam ne moom la ko patriote yi defal gars yi nanguñ ko bàyyi sax mu yegg maanaam ci 16 ba maanaam képp kuy jàppale Sonko ci gàttal jamono jiñ toll nii ak fi réew mi toll ñu xam ne am nga doole ci branche bi yaa ngi bay sa waar yaa ngi ci mbir dinañ la fekk ba ci sa propre jabar ji nga takk ci faratasu yàlla ak sunu sumaamet ñu yëkkati la guddi ne da nga ko doon violé pour yóbbu la audio ñu takkal la maanaam jamono biñ toll nii fi réew mi toll daal nii la Sonko nag li tax mu ne gatsa moom ndeke moo ko xam moom du nit barki Serigne Touba Mbacke Sonko am na lu ko rax bu nitu fii. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis